mooy def na 4 ans wala 5 ans yoo xam ne man gisuma ko waaye dafa war a tukki mu ni du ma dem te gisuma oustaz moom dafa dem Canada mu ni du ma dem te gisuma oustaz mu woo ma ne ko nag nekkuma daara ja maa ngi fii mu ànd ak benn xaritam ñëw seet si ma ne mu ngi noonu incha allah mu ngi noonu incha allah kon loolu yëpp témoignage la rek yàlla di def bi mu egsee fii mu ni ñi kay am nañ jàmm segam ñun ñoo ci génn gis nga ko segam ñun ñoo ci génn papaam def na 2 millions laa lay wax nii ba kër gi tëb léegi mu ni kon mbir mi daal noonu la daal di tëj foofu dem jënd beneen kër def fa 20 jours maanaam lakk gi fekkaat ko mu ngi noonu incha allah waaye benn tàkkusaan laa fa wàcc avant timis ma censuré kër gi nekk kër gu mag laa fa naa nii boobaak léegi ñun gisuñu ko 2011 loolu yàgg na kon lii am na luñ ci xam waaye guddi gii ñuy waxe nii maanaam nit ak jinne la ñuy waxal nit ak jinne la ñuy waxal ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am nga seytaane nit am na seytaane jinne am na seytaane waxuma ko yàllaa ko wax seyatinal ins mooy bu nit bi seyatinal jinne mooy bu jinne bi nañ sóoraale loolu nañu sóoraale loolu ndax yàq yi bu amee jinne rek ngay dégg jinne rek ñu ngi koy jinne yi waa léegi dëkk bii nga xam ni ñi fi nekk ñëpp ay julit lañ bés bu yàlla sàkk ñi ngi nodd ci jàkka ji di nodd ci jumaa ca ñu ne jinne dafa ragal nodd est-ce que loolu kon wér na ba boo demee ci centre yi sax xale yi daanu ci école na nga dégg ñuy nodd fii di nodd fii waaw di jàng alxuraan ci dëkk bi ba pare diggante daaw jéeg ak ren ñu ne léegi affaire bi daal dafa tënk quoi jinne mënaluñu dara man de su ma dëkkoon ci dëkk bii maanaam lii amee nii dinaa am benn yox-yox buy am ci man parce que kat benn jullit rek war na mën a garanti dëkk du su may wax yàlla la kon nag du ma ni waaye nag dafa am lu xew islam ñaara ko seq dafa am professeur am docteur dëkk bi nag am nay professeur yoo xam ne mën na di jàngal sa diine jàngal la sharia jàngal la nooy jullee nooy woore nooy natt azaka nooy aje nooy umra kooku professeur moo koy def waaye nag pexe seytaane moom loolu moom xam-xam la boo xam ni bu ginnaaw bi ko jàngee ci téere ba pare zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadl azim daf ci am loo xam ni yàlla moo koy yenkatal ci yow ba nga mën koo jàngale joxañ ko ci téere bi parce que ñii ngay gis nii kat ñoom ñëpp maanaam ci daara ji dañ leen formé ak ñeneen fi mu buñ fi jógee nii mën nañoo toog weer duñu gisante parce que kenn ku ne da ngay dem sa secteur nekk ci la nga nekkoon mais lu mel ni nag bu amee ñenn ci ñoom ku am jot rek da ngay ñëw daje fi su ko defee ñu jàllale message bi waaye ñoom tamit bu ñu egsee dañ may wax ne ma fan la ko yàlla def ci alquran parce que kenn ku nekk boo fi jógee téere bi mooy doon sa patron mooy doon sa professeur looy xool foofa nga koy xool parce que nekkul loo xam ne dañ naan ne lii ci samay maam laa ko jëlee wala ci samay baay déedéet islam ñaara ko seex dafa am professeur am docteur ñun nag ay docteur lañ ci mbirum ins wal jinn seyatina ins wal jinn seytaane bu nit ak seytaane bu jinne kon nag waxtaan wi kon maanaam xam naa tey moom du ko tax a gudd lool ndax li koy waral kat mooy la ñu waxoon biig rek la ñuy waxaat nañu dellu ci yàlla ànd ak yàlla gëm ko te wóolu ci ànd ak borom bi tabaraka wa taala moo gën a yomb ànd ak jinne képp ku bëgg a ànd ak yàlla da nga koy gëm wóolu lépp luy njabar lépp luy wàllu ay xuraafaat yi jëm ci wàllu bagage yi ñu leen di woon nga génn ci te yàlla tax ni ngay ñaane sa borom boo yeewoo rek waxal alhamdulilahi rabbil alamin soo wàccee daal bi nii ba toog nga ne onze billahi mina shaytaan rajim nga jàng faatee boo teewlu ayatu kursi nga jàng wala nga jàng falaq ak naas loolu noonu la ñuy tëjee buntu seytaan loolu képp ku yeewu def ko gëm yàlla ànd ak wóolu ko malayka moo lay topp mais jinne du la topp malayka moo lay topp mais jinne du la topp kon ñëpp nañu àndandoo tënk ci loolu aajo boo amati jàppal nga dugg sa néeg aajo bu mu mën a doon jàppal nga dugg sa néeg nga julli ñaari rakka benn bu ne nga def fatiha ak benn ixlaas qul huwallahu ahad boo paree si julli gi da ngay sujjóot nga wax auzu billahi mina sheytaan rajim nga jàng fatiha jàng benn ixlaas qul huwallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande waxul bul yaa wax yàlla ak danga ko naan ci sa kàttan ak sa yërmande ndax lépp lu yomb kat yaa ko yombal waaye lépp lu jafe it yaa ko jafeel nga ñaan sa aajo ci kàttanam ak yërmandeem wala nga jéggulu ko wala nga sant yii boo ko yoree yaay doon sa sëriñu bopp ñun ñëpp nañ ànd tënku ci loolu yàlla def jàmm ci dëkk bi incha allah ñaan gi ñuy jàng nag ñoo koy jagleel lépp luy aajo tawat ak jafe-jafe bu mu mën a doon
bi iznillahi taala alquran nag ki koy jàng ak ki koy déglu ñoo bokk yem ci yàlla aoudu billahi min asheytani rajim la hawla wala quwwata illa billah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu